asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi di ko ñaanal njabootam ñu ngi nuyu personnel ñoo bootu ginnaaw am di nuyu Sénégal yëpp di ñaan yàlla dolli dal ak jàmm si réew mi maa ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak Soxna Masila di nuyu soxna Ganciri Gueye maa ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminata Gueye maa ngi nuyu le commissaire Demba Sall ak le colonel Moussa Fall des Eaux et Forêts ñu ngi nuyu Ousmane Cissé di directeur société des mines du Sénégal muy SOMISEN maa ngi nuyu le journaliste Mamadou Lamine Dieye du Soleil ak soxnaam maa ngi nuyu monsieur le maire Madi Ba bu Guédiawaye di nuyu Mamadou Ndiaye di sapeur à la retraite maa ngi nuyu Afi Maka si Espagne ñu ngi nuyu sëñ Asfal di transporteur si Yëmbal ak waa këram ñu ngi nuyu le directeur du centre horticole bu Cambérène fi ñuy tourné émission bi tey dañu ñëw si tomate njëriñu tomate nag moom defe naa mu ngeen di gis nii kii moom njóobe ni dañ ko sax togg noonu lañu koy jëlee ñoo ko waa ñu sant si bëgg nañ ko trop moom tomate di profito di nuyu xalifa bi di sëñ Mbay Si Mansour ñu koy ziar bu baax Mbay Si di nuyu ziar aussi xalifa général des Mourides di nuyu ñëpp di nuyu waa Njaasaan ak waa Yoof ak waa Kaolack ñu ngi ziar ñëpp moom Mbay Si defe naa ni kuy suivre émission bi la du ko raté di ko rafetlu aussi kon ñu ngi koy dellu di sargal di ko ñaanal gudd fan ak wér yàlla na fi yàgg te wér te ñëpp xalifa yëpp yàgg fi te wér ñu ngi nuyu waa bitim réew di leen ziar di nuyu aussi fu nit ne Sénégal ñu ngi lay nuyu di la sargal garab gi ñuy waxtaane tey muy tomate dafa nekk garab goo xamante ne du dafa am si nature bi déedéet amul si nature bi de garab gu ñu sos la gu ñu fabriqué ñu bëri nañu ko umpale bokkul ak ñoom kaaneeg ñooñu nga xam ne dañoo juddu rek feeñ garab gu ñu fabriqué la gu ñu sos si benn plante sauvage ñu ngi ko sos si réewum Pérou ak Équateur garab googu ñu ko tuddee woon le esculentum carassiforme le esculentum carassiforme moom la ñuy sosé benn plante sauvage la woon si la ñuy sosé si la ñuy defaree garabu tomate kon moom du garab boo xamante ni nature bi daf ko fabriqué loolu baax na xam espagnol yi ñoo ko dugaloon Europe en 1523 la ko espagnol yi dugal Europe si la tasaaroo après tomate nag dafa doy waar puisque moom dafa am lu muy exiger mooy différence de température de 6 degrés entre le jour et la nuit maanaam diggante tàngoor wi bëccëg yi am ak bi guddi gi am war na am différence su juróom benn degré loolooy tax mu mën a meññ ni mu war a meññ ñeent nag tax nañu sopp ko mooy apéritif la dafay joxe appétit boo ko dee jël diurétique la daf lay jox ndox dafa yokk sa ndox anti-scorbut la dafay dindi mbuuraan ndax vitamine C bi rafraîchissante la dafay seral aussi yaram kon ñeent yooyu tax nañu sopp tomate dafa bari ndox nag ndax bu ñu nee la 94% si li ëmb tomate bi ndox la kon nga xam ne daana ndox kese la 4,3% ay suukar la muy glucide 1% nekk ay protéines am na vitamine A ak vitamine C mooy vitamine yi ëpp si tomate A ak C moo tax dafay leeral bët antioxydant la dafay lutter contre les radicaux libres soo ko lay jël saw fan sax mën na gudd kon lu baax la tomate li gën nag di ko lekk nii moo tax salade ma fonk salade ndax tomate ndax moom duñ ko togg noonu lañu koy lekkee kon tomate bi gën mooy bi nga lekk noonu te ñorul moom loo si perdre dara li nga soxla yëpp da nga ko si am ñiy jàmbat calcul urinaire ak calcul biliaire mooy doon joxorom yooyu ne sa paftan wala si nu ñu koy waxtaan wi
soo lay jël tomate di ko faral di lekk noonu rek wala nga def ko jus di ko naan si kàttanu yàlla dafay dindi calcul yooyu kon ñi am calcul nañuy jël tomate bu ñorul. ñi am aussi di seere lu ba ñu am seen butit di lakk inflammation intestinale nañuy jël tomate di ko lekk noonu da koy dindi si kàttanu yàlla. ñi am ay tache seen yaram ak ay points noirs ay tupp yu ñuul seen der dañuy jël tomate bi dañuy jël doom bi togg ko ba mu def pat ñu koy def si tache yooyu da koy dindi si kàttanu yàlla ak si point noir mooy tupp yu ñuul yooyu ne seen der. kon defe naa ni tomate moom yéen daañu ko gën a fonk ndax loolu bari na lu leen di daal. soo ko dee booleeg lem ndoxam tomate mi nga boole ko lem di ko lok sa gémmiñ dafay dindi aft muy safe boobu dal nit ñi te sonal la lool boo ko amee reetaan jafe la daf koy saafara si lu gaaw. su dee da nga bëgg a wàññi sa poids nag da ngay boole tomate bi ak limon di ko jël jus de tomate ak limon da nga koy jus di ko naan si kàttanu yàlla dara ko gaaw pour wàññi poids. kon defe naa ni ñi am yaram mën nañu góorgóor si loolu. émission bi nag à suivre lay doon ndax tomate moom prégument ak yéen si tomate bi dinaa si dellusiwaat si kàttanu yàlla balay yàgg. su ñëwee si question yi ni ñeen di tey kii daal nee na daal moom bilharziose moo ko dal. bilharziose nag nekk lu doy waar loo xam ne boo ko fajul day dem ba booy saw mu nga bay muy génne deret baaxul. ay mel ni ay jaan yu ndaw yu ne si ndox mi mooy dugg si ñu sàmm dugg si dex ak yu mel noonu mooy jaar seen der dugg seen yaram. kon boo ko fajul bu yàggee doon na dem ba booy saw mu jafe wala muy génne deret. xawu ndëtukaan si gën a gaaw ndëtukaan nga ñu wax ndëtukaan muy la Borrelia verticillata moo si gaaw ndëtukaan. soo amee xob rek da nga koy def décoction da ngay tibb sa loxo ba mu fees nga baxal ko si liitu ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee ba da koy faj si lu gaaw. ndëtukaan nag si nawet la ëpp wala si ak côté yi ndox am ay dex yeeg yooyu boobu dana fay sax même noor bi. fi ñuy jeexale kii daal nee na dafa gént gis lumière si biir guddi maanaam si biir lëndëm mu gis lumière lampe buy tàkk si biir lëndëm lumière leer gu ne si biir lëndëm da nga jot secours da nga jot ndimbal wàllu goo xamante ni da nga ko jot foo ko yaakaarewul woon. vous recevrez un secours inespéré dans une situation désespérée. kon di nga nekk situation bu difficile mais yàlla dana la wàllu bu gaaw ñu leen tàggu fii leen jox naa du seen émission gërëm jërëjëf.